الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax incha allah ci képp koo xamante se ni nii mi ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di at-tariqu ilal janna TV. dellusiwaat nañ incha allah waaye tey vidéo bii ñuy def dafa nekkoon vidéo boo xam ne dañ ko dugaloon ci chaîne bi ba noppi waaye mu am problème mu son ñu dindiwaat ko doon ko leeralaat incha allah pour ba mu gën a leer. mu nekkoon vidéo bi nga xamante ni dañ doon leeral ci xikma gi nga xamante si ni nii moom la suñu borom tabaraka wa taala am ba yónni ab yonentam moom lañ bëgg a leeral incha allah fii ci chaîne bi di at-tariqu ilal janna TV ngeen koy ànd ak seen xarit ak seen mbokk Serigne Modou Lo incha allahu taala. kon bismillah ñu fas yéene leeral li nga xamante se ni mooy xikma gi suñu borom am xarañteef gi mu am ba yónni ab yonentam loolu lañ bëgg a leeral incha allah fii ci chaîne bi at-tariqu ilal janna TV. mu ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala moom moo tànn ci biir ay mbindeefam ay yonent daal di leen yónni ci nit ñi waaye lan la leen yónni ci nit ñi lan moo tax suñu borom yónni ab yonent ci biir nit ñi waaye tamit dafa yónni seen ay yonentam ci biir nit ñi waaye dig leen ne leen ñu jotale ab leetaru suñu borom tabaraka wa taala ñu jotale leetar boobu noonu waaye tamit ak gindi nit ñi di leen teg ci yoonu jub. ku nekkoon ci yoonu dëgg ñi woo la teg la ci yoonu jub jox la leetaru suñu borom wax la li yàlla wax ak lim tere waaye tamit ngir lan tamit waaye dagg lay wi nga xamante si ni ëllëg yomal xiyaam doomu aadama bi naroon naa taxaw ci kanamu boromam di ko wax naan ko ba ma nekkee ci àdduna kat amu ku ma daan won ci yoon wi ne ma fii la ñuy jaamoo suñu borom waaye nañ xam ne lay woowu kat suñu borom tabaaraka wa taala dagg na ko. waaye mi ngi ko jaarale ci ay yonentam incha allah mu ne na nga xam ne ab yonente yàlla de mbindeef la comme yow mbindeef la comme ñun waaye suñu borom tabaraka wa taala moo leen tànn daal di leen wax yu daal di leen di jox ab service am pour ñu doxal ko ci aw yoonam waaye lan la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waral ci ñun ci ay yonente moom ginnaaw ba mu leen yónnee ba pare am na loo xamante si ni suñu borom tabaraka wa taala moo ko yoonal ci ñun. loolu lan la mooy yàlla suñu borom moo yoonal ci ñun ñi dëggal ay yonente moom ci lépp loo xamante se ni nii jox na leen ko lépp loo xamante se ni ab yonente indil na la ko rek ne la suñu borom tabaraka wa taala moo ko wax na nga dëggal loolu te boo noppee nga topp ko. kon yonente yooyu ñi ngi commencé woon ci Nuh alayhi salaatu wassalaam jeexee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom moo mujj ci yonente yi na nga xam ne kat ginnaaw moom beneen yonente du ñëwaat. incha allah loolu na ko ñëpp xam ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keneen ku ñëwaat di woote naan yonente la xamal na kooku ab seytaane la waaye du leneen du yonente waaye leneen la waaye du yonente moom ab seytaane la kon buy dox ci kaw suuf ndax yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo wax ci aay bi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taagut yàlla suñu borom moo yónni ci bépp xeet ab yonente bu ne yónnee nañ ko ci ab xeet waaye ñuy wax seeni nit naan leen jaamu leen yàlla suñu borom tabaraka wa taala rek te ngeen wattandiko seen xërëm yi ngeen di jaamu ay boobu boo demee ci suratu Nahl incha allah ci 36 dañ koo fekk waaye yemu ca ba tey mu waxaat ne rusulan mubashirina wa munzirina li yàllaa yakuna linnaas ala allahi xujjatun ba'da rusul yenente yooyu de ay yenente lañ woon yoo xamante se ne nii dañ daan béggalaate ak di xuppaate ngir na nekk ci nit ñi aw lay ngir mu bañ a nekk ci nit ñi maanaam aw lay woo xamante si dinañ ko lay ginnaaw yonente yi loolu de na ngeen xam ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala de mooy aji tedd ji waaye te mooy aji xarañe ji. kon boo demee ci sourate Nisa ci ay 165 di nga ko fekk incha allah kon pareegul ba tey mi ngi waxaat ne yaa ayyuhan naasu qad jaakum rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu xayran lakum yéen nit ñi ni ngeen xam ne indi nañ ay yonente yoo xamante se nii ñi ngi yonente yoo xamante se nii dëgg rek lañ jëlee ci seen borom indi ko kon na ngeen gëm te dëggal loolu ñuy wax incha allah ndax boo leen ko defee de moo gën ci yéen ci sourate Nisa ay 170 waaye yemu ca ba tey mu waxaat ne wa ma arsalna qablaka min al mursalina illa innahum la yakuluuna taama wa yamshuuna fi l aswaq
yónni wuñ lu leen jiitu ci ay yonente ñoo xamante si ni ñoom de dañoo nekkoon ñoo xam ne dañuy lekk di naan ak di dox di dem ci marché yi di takk seeni soxna ak lépp. kon na nga xam ne ab yonente tamit ab mbindeef la comme yow, comme niñ ko waxee woon ci commencement bi, day lekk di naan di dem ci marché yi di def doxi soxlaam comme ni ko nit ñi di defee. waaye nag lan mooy hadaf bi mooy suñu borom di leen a tànn ngir ñu doxal ab service suñu borom tabaaraka wa taala ak di teg nit ñi ci yoonu jub te di leen gindi ci yoonu wu lëndëm wi ñu nekk. waaye tamit nit ñi tamit nañu dëggal lépp loo xamante si ni yonent yi indi nañ ko te jëlee ko ci seen borom insha allahu taala. kon aay yi yëpp ñu fi tudd boo xoolee ay aaya la yoo xamante si ni suñu borom tabaaraka wa taala moo ko wax ci alquran, waaye mu nekk aay yu dëggu yoo xamante si ni boo ko jàngee bu baax ba setantal ko da nga xam ne ab yonente yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo ko yónni jox ko ab service am pour mu doxal ko. kon lii lañ indi woon mbokki jullit yi doon ko leeral incha allah. jotoon nañ koo dugal ci scène bi waaye dafa amoon problème ñi dindiwaat ko doon ko leeralaat incha allah ba mu gën a leer. seen mbokk seen xarit sëñ Modou Lo moo nekkoon defal ci scène bi di At-Tariq ila Janna TV. di leen ñaan bu baax ngeen partager vidéo yi incha allah te di ko jàllale te incha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.